wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko l'Indépendant yéenekaay bi xëy ndikaat ci wàllum examen baccalauréat ni ki tey ji candidat yi naka daanu sëgg seenum épreuve ngir naka jéem a décrocher seenum ñaareelu lu jaasam ubbil yéenekaay bi lu tolloog 159 487 candidat xamante ne ni ki tey ji daanu jàkkaarlu épreuve yooyu ngir xool nees war a def rek bu lijjanti seenu bac ay épreuve écrite ak baccalauréat ni ki tey ji la war a démarrer mardi ñaari fan ci weeru sulet nag ci atum 2024 ñoom ñëpp nag convoqué nañ leen ci yooyee centre yéenekaay bi li Républicain ne des ci wàllu Ziguinchor gën caa tuuti nag 10 641 candidat yoo xamante ni si ñoom ñëpp nag la ñu bëgg rek moo di wekk nag seenu pa lijaasa bu njëkk googe Le Soleil yéenekaay ne fi mu toll nii campagne bi nga xamante ne si moom la ñu war amal ngir exporter nag lii la di mango ji ci ñaay bi ci wàllum nawet nag yéenekaay bi ne course bi tàmbali na contre la montre des exportateurs yéenekaay bi ne ndax fi mu toll nii bu ñu njëkkalantewul taw bi bu ñëwee nag dafay indi jafe-jafe nag indi ay weñ ak muus yoo xamante ni si lu ci bëri nag moo yàq yooyu liggéey nag liggéey nag fi mu toll nii war a tàmbali ndiki 28 juin bi nga xamante ci lañu weesu 35 000 tonnes nag yoo xamante ni jot nañ koo exporté ci bitim réew yéenekaay bi dikkaan na naka ci nataalu ki nga xamante ni si moo di Amadou Diouf moom bu nga xamante ni si moom la ñu wax Buur Siin le roi de la mangue moom nag daanaka xam-xamam màcc na lool ci wàllu mangue boobee yéenekaay bi fi mu toll nii luñ ci yéex rek daanaka dara dootu ci am njariñ ndax lu bëri nag dafay yàqu seen loxo te dootuñ ko mën a jëfandikoo enquête yéenekaay dikkaat ci manœuvre yi nga xamante ni si moo am ci champion sénégalais yi la soo naka des multinationales gannaaw naka këru liggéeyukaay bi di Grand Moulin de Dakar Patisen Avisen Extra yéenekaay bi ne sédiment nag la gaay teg loxo étranger ndax gaañe nag jàpp nañu fi mu toll nii la ca bëgg lu ci ëpp naka téeméer te juróom fukk jël naka jaay nañ ko ci boobu entreprise nag am na si ñoo xamante ni si ñoo ngi soutenir le contraire Alassane Gueye nag bu ci biir yéenekaay bi nee na perdre sédiment tey jii nag mooy perdre li nga xamante ni si moo di si parti suñu souveraineté ndax bu ñu seetaanee ba gaañ a jaay ko boo desu nag Sénégal wëng lay def doxe ay loxoy kese gannaaw naka joote gi amoon ci marché yi yéenekaay bi l'Observateur xëy na delluwaat ca Rufisque ca Colobane bërëb yi nga xamante ni si daanaka li ci ëpp foofu la ñuy dégër pied ay marchand yéenekaay bi nag ba mu joxee kàddu ñooñu marchand la ñuy wax rek moo di seenub dignité daanaka nag dañ ko uñi ci mbedd mi moo tax nag fi mu toll nii ñoom daanaka lu leen métti dong la ñuy dund si jamono ji boobee jamono nag ministre yu bëri nag wàcc nañ ngir dem ci terrain bi ngir xool mbir mi waaye yéenekaay bi ne nag am na ay atu ak limite yoo xamante ne si mën naa judd ci boobulee opération de charme ndax ñoo ngi koy gars yi nag bu leen a neexal fi mu toll nag jàqare dëgg la ñuy dund direct ñu nag yéenekaay dikkaat na ci wàllum caxat-caxat foncier bi foofee ca Mbourkat ak ANS Bernard yéenekaay bi ne ana ñen ñoo rek ñi nga xamante ne si ñoo di homme à hectares yi ubbil yéenekaay bi fi mu toll nag nataalu Mamadou Gueye bu domaine Ousmane Sonko nag ak yeneen naataangoom nag yéenekaay bi xëy na fësal nag samp ab laaj ana ñen ñooy ñëw ci nga xamante ni daanaka ñoom si bëri nag am nañ ay hectares yu bëri ci mbir moomee nga xamante ni si ñoo ngi leen say tudd grand panel nag yéenekaay dikkaa nag ci booleem jafe-jafe yi nga xamante ni si moom la ñu am bilan pèlerinage ci aju Makka ak ren ji lu tolloog ko fukki ujjaaj ak benn yoo xamante ni si ñàkk nañ seen bakkan ubbil yéenekaay bi 10 617 sénégalais nag ñoo amaloon boobu le aj 29 vol la ñu jëloon opéré ko nag par Air Sénégal ak Finance 100% ci taux de réalisation des vols nag yéenekaay bi xëy na dikkaat ci xayma bi nga xamante ni si moom la ñu amal càkk ci boobu le ujaaj ja Makka nag waaye nag la ca doy waar nag moo di fukk ak benn yi nga xamante ni si ñàkk nañ seenu bakkan ca mbir mi te mooy yéenekaay xëy di témoin ne beneen jafe-jafe boo xamante ni si moom la ñu nemee ko ca diwaanu Kaffrine nee na ñaari bakkan ñoo sarot gannaaw ak joote goo xamante ni moo ngi doxoon ci diggante sàmmkat ya ak ñi nga xamante ni moo di baykat bi loolee nag daanaka at mu jot yàlla neneen at mu jot nag daanaka mbir moomee am ndax diggante baykat yi ak sàmmkat yi safara nag daanaka jaarul seen diggante de le témoin yéenekaay ne booy xool nag mbiru xale dëgg nag moo am au sommet ci diggante nag primature ak assemblée nationale ñoo ngay digg santé di dagga santé nag booba ak léegi loolu yëpp la ko sooke nag mooy déclaration de politique générale bi nga xamante ne si moom la ñu woowee Ousmane Sonko mu lànk ne nag du dem feek nag amul ay joint yoo xamante indi nañ ko si assemblée nationale nee na fii ak fukki fan ak juróom ci weeru sulet buñ ci indut benn jointe assemblée générale am boobee da koy tegee nële dem ci mbedd mi nag def déclaration de politique générale am cay Sonko mbir maa ngi noonu ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg